jërë ngeen jëf mbokk yi dellu di leen nuyu rafetlu ànd bi ngeen ànd ak ñun saa su ne ngir di fi taataane ak xibaar wéy leen di abonné di aimé vidéo yi. jot nañ ab xibaar bu naqari dal ci kaw jullit yépp di génn àdduna sëriñ Abdourahmane Mbacke nekk fële ca Daaru Muxti. sëriñ Abdourahmane Mbacke loolee mi ko def niki léegi nekkoon boroom xam-xam bu mag ci Sénégal, doon jàngale ay téere yu bare bari fii ci Sénégal. mu ko doon def ci kàllaamay wolof. moom it daal na tekki ay téere Sëriñ Tuubaa yu bare bari ak sax yeneen ni téere yoo xam ne suñu mag ñi ñoo fi bàyyi woon. moom Sëriñ Abdourahmane daan nañu xamal ne génn na liggéey fee ca Daaru Muxti. dees na leen toppal xibaar bi lépp luñ ci amaat rek ci ay xibaar ñu baaxe leen ko. jërë ngeen jëf.